aousubillah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiq illa billah mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen nuyu di leen ziara di leen baal ak tey di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu baal di jiital ci nuyoo yeeg ziara Cheikh Mouhamadul Mountakha di ñaan yàlla suñu borom guddal fanam te wér li cëram ba yéeneem ci liggéeyal Serigne Touba màggale ko di ko ñaanal bépp di ko ñaanal bépp taalibe di wax ni ñu ngi àndaat ak yéen ci wàccaayu bisu xasida nekk nañu ci xasida ak Serigne Moussa Ka olofal boromam dem ñu yaman ci bayit bi nga xam ni moom la Serigne Moussa Ka wax ni ci bokk jikko yi nga xam ne Serigne Touba loolu melowoo ko woon maanaam jikko yi nga xam ne jomboon na Serigne Touba daaw ko def bokk na ca ne du bew du bajantu day waaroo ko waare du jeng du fakki maasam ngir boroomam ci bayit boobu lan yaman dem Serigne Moussa Ka teg tani du reetaan nit du farfarloo du sot nit du yàqub der du tas nit ngir boroomam Serigne Moussa Ka den Serigne Touba loolu bokk na jikko yi nga xam daaw ko def mooy du reetaan nit neen loo ma timel Serigne Touba du la reetaan nee du farfarloo maanaam moom comme ni ko nit ñi defee di far kii wala nee def loolu nee du sot nit loo bokk loo mën nekk du tax mu faral la wala mu sotal la waaye du yàq deru kenn moom Serigne Touba moo tax mu teg ca ni ndagam ji waayu jikko yone la làmboo mënee fu la lim ngëneelam yéeg boroomam nee na waa ji daal may lim jikko yonent bi la làmboo moom Serigne Touba nee na kenn mën sa lim ngëneel yu làmboo moom Serigne Touba ndax jikko yoneen la làmboo ñu ni ko lu ci teg lu tax nga lool mu ne fu ñuy raaseeti waajuy mel ni mii mbër waayef na ca kaw te diis na ca biir boroomam ñu ne fu ñuy giseeti ko mel ni Serigne Touba bi nga xam ni dafa woyof tooy ci kaw waaye nag ci biir dafa diis kenn ak boroomam mu teg ca ni fu ñuy raaseeti jant digg njolloor ba leeral yëpp gox di kennal boroomam nee na fu ñuy raaseeti Serigne Touba bi nga xam ni dafa yoroon leeraayu jant digg njolloor ba nga xam ne gox yëpp dañ ciy gis seen bopp muy ci misaal mooy leer gi mu am mooy meloo mi àdduna bépp dañ ciy gis seen bopp muy murit wala nga bañ a nekk murit ngay julit wala nga bañ a nekk julit ndax ñëpp ci gis seen bopp mu teg ci ne fu ñuy raaseeti waajoo xam ne buy wax ku nekk di lox di làqu kurul boroomam ne nag fu ñuy raaseeti ku mel ni Serigne Touba bi nga xam ne kàddoom dafa diisoon lool ba muy wax ku nekk yaa ngi jéem a lox sax ndax kàddu gu diis gum diisoon ci ngay làqu na kurul boroomam nee na fu ñuy raaseeti kook bu jugaa du gestu di romb dërëm ya jëm ca mbirum boroomam nee na fu ñu giseeti waaju ragal yàlla joo xam ni dafay mel ni Serigne Touba ba nga xam ni da daan jug di dox waaye buy dox du gestu mukk day lomb alal àdduna ak li ci biir àdduna yëpp waaye nag di jëm rek ci mbirum boroomam moo tax ci ne fu ñuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam ne Serigne Touba dafa wutaloon alxuraan kër boppam dëkkuwaay boppam ndax yaa ngi dégg mu naan ko yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili xabla kunta tabibi nit ñi def di wut dëkkuwaay rafet di ko dëkkee Serigne Touba alxuraan la ko daan dëkkale waaye nag di taalif ay xasida yoo xam ni ci boroomam la ko jëm moo tax Serigne Moussa Ka naan fu ñuy raaseeti kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boroomam mu teg ci ne fu ñuy raaseeti kuy gis ahlu badrin di ànd ak ñoom te dëkkaaleeg boroomam nee na fu ñuy raaseeti Serigne Touba mi nga xam ne dafa daan gis ahlu badrin waaye daan dëkkaale ñoom ndax rafiqi kitaabullah wal mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahri xina adur ashaabuhu mën nañ caa dugal ahlu badrin mu teg ci ni fu ñuy raaseeti waajoo xam ne buy way araf wu mu def aras di ca bég boroomam nee na fu ñuy giseeti Serigne Touba mi nga xam ni buy wax araf yëpp dañuy bég waaye nag araf wu mu def aras da cee bég lool moo tax mu ne fu ñu raaseeti waajoo xam ne buy wax araf wu mu def aras da ca bég boroomam fu ñuy raaseeti waajoo xam ni fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boroomam fu ñu gisati koo xam ni Serigne Touba bi nga xam ni fu mu teew daal ku mu fa fekk nga wopp mu ñaanal la ba nga tane waaye ku fa dee tamit mu ñaanal la jéggalu suñu boroom ba ni moo tax mu tecc ni ku bañ bi xuddu bay raasin moroomam du gis ku ni mel ci ji jamonoy boroomam nee na ku bañ Serigne Touba nag ba tax nga ne yow yaay moroomam da ngay wëri moroomam nee na teewal déedéet ndax wax na ne te xarnu yi ñëw du ci ñëw moroomam nee na xarnu yu weesu amu ci moroom waaye yi di ñëw lu ci am moroomam mu ni ku weddi ba tax mu bëgg ni maay moroomam nga def li mu def te wax li mu wax boroomam nee na képp koo xam weddi nga ba tax nga bëgg a jël Serigne Touba def ko sa borom Serigne Moussa Ka nee na defal li mu def waaye nga wax li mu wax li mu def mooy nee na ku weddi ba tax
mu bëgg ni maay moroomam na def li mu def te wax li mu wax boroomam te dox li mu dox ci réew yi Gabon wa Congo ci ay noonam te dellu si ci moroomam loolu de leer nee na ki bëgg ba ki tax mu wedd ba tax ni mooy moroom Sëñ Tuubaa na fexe ba def lii na wax li mu wax na def li mu def na génn réew dem Gabon wa Congo ak yu ni mel ba pare nag du dee du wopp te du daw waaye day dellusiwaat ci moroomam ba pare nag mu def lan mu te sàkk ku mel ni Cheikh Ibra Faati wa Ahmad Ndumbe ak lamp boroomam te sàkk Cheikh mel ni Cheikh Ibra Faati sàkkit ku mel ni Sëñ Mu Ndumbe Xabaan waaye nag sàkk ku mel ni Cheikh Ibra Faal te sàkk ku mel ni Cheikh Abdourahman ku juddu Mbàkke moo la xamal boroomam day nga fexe tet ba am ko mel ni Cheikh Abdourahman Lo ci jàmbaar ja xam-xam ji ak am alxuraan ja te sàkk ku làq jagley Sidi Moxtaar ka dem ba ziyaare yoneen moo ki doomam nga fexeet ba am ku mel ni Seex Sidi Moxtaar ci ak njàmbaar waaye nag te seexal kem li mu seexal Bàmba waaye te sellal seeni xol ba ñu xam boroomam nee na seex yi daal boo leen seexalee pare na nga fexe ba sellal seeni xol bañ xam seen boroomam waaw te sàkkal leeni mbooloo ñoom seex yi faw yooyu jëf te tàggat leen ba duñu mën a mooy boroomam nee na nga am seex yu mel nii tàggat leen waaye nag ñoom tàggat seeni taalibe ba duñ mën a mooy seen borom maanaam Sëñ Tuubaa def mooy dafa tàggat ay seexam tàggatal seex yi seeni taalibe ba duñ mën a mooy seen borom kon Sëñ Musaa Ka foofu la bayit boobu la wax ci Sëriñ Tuubaa kon ñëwal foofu kàddu ba subaa jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullah